au des créations sans sel, c'est pour l'aïnir. Yalla bimu wacce adama ci aduna c'est le dom adama tambalé di defal lepp bopom mo xam muy liggey bi muy def ngir am ci xaliss xali bu jigen bimu bëgga tak jang bi muy jang stage bi muy def tukki bi muy tukki ak yenen yu bari waye ci yoyé sa souci nit nekké rek bu ko réaliser dina may nonam yu taxaw ngir bu ko xagn te dinañ def lepp ngir yakal ko motax yalla wacce ay ñaan ci aduna way ñaan yoyé du ñepp ñoo xam dé ni kay xam dañuy tarbi ay at di jang alquran te serigne babacar ndjay bokku na ci ñooñé serigne babacar ndjay alquran nek marabu voyant dekk batiès bokku na ci ñu yalla may xam xamu ñaan te ñi ñi ñong koy woyé fepp mo xam muy ci réew mi wala ci bitim réew kon nak wo len ko gaaw ci 77 453 52 94 wala ci 70 881 29 81 wala bob 78 611 78 31 ak serigne babacar ndjay alquran sa aaju dina faju si bu nexe yalla sacrifice dret jamu xerem iblis amna lim bukon da fexé na ba nit ñi faté yalla di jamu ay statue si la yalla yone message bu ñeuk pour mu wote dina bu bes moy kan noé ci histoire noé xol len nan la ay borom xam xam ay njit ay borom alal yi bokkon ci askanam don xexé noé ci ñu ko dof diko ñaawal ci diiné bi mu woté lu toll ci 950 at ci histoire noé xol leen nan la ko yalla digalé pour mu tabax nga dem mamu batu ci désert bi nga xamantene amul garab amul ndox ci histoire noé xol leen nan la yalla raxassé aduna bu mu set wicc ci yéfer yu bon yu fi nekkon ba paré baye fi luddul ba dolo yi gëmon noé ak mala yi yéggon ci bato bi histoire noé mo ci chien bi ko dem len séran ko gaaw pour nak ñi nga xamantene dañu bëgg ñu défal leen ay publicité ci chaîne bi mo xam ci njaay bi ñi nekk liggéey bi ñi def service bi ñi joxé wala ci seen entreprise wote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko défé ci ay ndëgg yomb nga am ay client yu bari kon nak bu tardé wote leen gaaw imaginal nga nek ak sa natangu li liggey jeki jeki rek gis ko mu daanu xam wala bok ya ngone keur ga di togu gas bi laq la ba xoli sa der bi wala nga gis nit bu la jégué di fat am problème noy wala nit crise cardiaque daanu sa kanam situation yu melni bo ko gisé li ngay ñëk bëgg def moy walu nit ki ndax kat nit nit ay garabam te bakkan da for waye bo bëggé walu nit ki te xamoo loy def bo moytul mën nga ko gëna sonal mën nga tamit né comme ko xawma li ma wara def waye mo wo sa peur way wax di moy temps bi sa peur di def pour ñew est ce que dinañ fa fekk luy dundu jarna baye xel ko li gën moy nga xam li dal nit ki wo sa peur bu ko jaré ba paré defal ko ay paju ñëk le temps que ambulance bi di ñew nan lañuy défé ay paju ñëk loolu lañ leen di jangal ci vidéo yi ñu tuddé walu nit ndax nit nit ay garabam kon nak xam nga li nga wara def emel vidéo bi ko partager ko ak sa xarit yi comme ça ñom tamit ñu mëna xam nan lañuy jappalé nit bu nekké ci ay jafé jafé bu fekké nak yaangi soko séran suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo yu am solo rek lañuy def kon abonné wul gaw activer cloche bi comme ça vidéo buñ duggal rek dang ko am ci sa YouTube directement acca ñu dem walu nit ndax nit nit ay garabam tay nak ci walu nit dinañ gis bu mag faté am problème noy dan nga wara def ci sasi li nga wara xam moy que ni bu ñëk méthode Emlich lañ doon utiliser waye légui croix rouge ané nay instruction yu bess pour bu nit faté bu nit faté bu féké né mag la ni ngi koy xamé moy dootu mëna di wax bu ko laajé ba xam day fat bo bi rek lay yëngal pour wax la waw du mëna yuxu du mëna génné bénn son ci kéminam day ubbi kémin gi du mëna sëkkat du mëna noy té tamit du yam day xaptalu si ñoy bo gisé li nga wara def moy fété ci ginnaw tagal sa ben loxo ci dëndam sëgal nit ki tapal bu baax juroomi yoon ci ndëkkam bi ak sa benen loxo bi boko défé bu féké né fatimi dañ na mën nga ko yobbu ci ben docteur pour expliquer ko li xew bu féké nak tap nga juroomi yoon waye mu ngi fat ba tay kon mën nga déllu ci méthode bu yag ba mo méthode Emlich nan lañuy défé méthode Emlich boy def méthode Emlich sa objectif lenn la moy nga bëss air bi nek ci dëndam pour mëna génné dikoy fatte
pour lolu di nga wara ñëk def moy wër ko nomba bo paré ka bang say baramu ben loxo bi men kuy door kur peñ tek ko ci kaw ju maxam bo paré di jël sa benen loxo bi téwé ko sa loxo bi ngëp bul faata tamit kay carte sa loxo yi bala nga bëss faarami légui nak sa loxo yi dang koy bëss ci biiram bi jëmele ko ci kaw men kuy bind virgule ni rek pour nga mëna génné nikoy fatte bo bëssé nak juroom yoon muy fatte ba tay delu waata tap ci ndigli juroom yoon bu deñul nga ñuat ci biir bi nonu rek nga xora jappé ba kërok muy deñ juroomi tap ci ndigli juroomi bëss ci biir bi nonu rek ba kërok muy deñ c'est fer bien que vidéo bi jangal na la bu mak fatte lan nga wara def ci saasi na la ndëriñ ndax kat nit nitay karabom benen yoon ci walu nit inshallah dinañ gis bu xalé fatte am problème noy lan nga wara def ci saasi kon nak abonné wul gaaw té nga xaar ko wassalam.